الله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. التزمت بالله واستجرت بالله واستعنت بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل وسلم تسليما على خادم الحضرة القدسية عين رحمة ربانية أمين الأسرى إلهية رسل المملكة السمدانية بساط الخلة تاج المحبوبية الفاتح الخاتم مولانا محمد أبي القاسم وعلى آله وأصحابه حق قدره العظيم. الحمد لله رب العالمين. yow borom bi azza wa jalla yow yàlla mi nga xam ne yow rek yaa yàlla ku dul yàlla du yàlla say jaam kese yem ci dellu nañu dajawaat ci benn pàkk ci say pàkk di la delloo njukkal di la kañ di la bakk di nangu ne yaay seen borom di beesalaat buumi kóllëre ci yow borom bi subhaanahu wa taala xam ne yaay ki amul moroom ki am moroom motul boroom kamat boroom amul moroom. ñu ngi ziyaare bokk jullit yépp ci weer bu tedd bi di shahru ramadan. yal na yàlla guddal fan yi te wéral cër yi yal na yàlla guddal fan yi te barkel ko suñu yëngoog suñu dal yal na lépp di yàllay kese subhaanahu wa taala. yàlla bu ñu dal ci fitna yàlla bu fitna dal suñu kaw lu ñu sumb yal na sotti lu ñu jéem yal na antu lu ñu tàmbali yal na yegg yàlla bu kenn am ci ñun cër bu dul yàlla subhaanahu wa taala. déwéniti leen fekkaay déwénu takkoo takku. mbokk yi nañ xam ne yàlla day subhaanahu wa taala bari na téere yu mu wàcce woon yàlla wàccee na ay téere di wàccee ay téere ba wàccee téeméeru téere ak ñeenti téere yi téere mi ngi wàccoon ci kaw yonent yàlla Adama alayhi salaam. am na téere yoo xam ne mi ngi wàccoon ci kaw doomam te mooy Sayyidina Isa alayhi salaam moo doon caatam waaye am na yeneen ci ay téereem yoo xam ne mi ngi wàccoon ci kaw Sayyidina Nuh alayhi salaam. am na téereem yoo xam ne wàccoon na ci kaw Sayyidina Ibrahim inna haza la fi suufil ula suufi Ibrahima wa Musa. ñeenti téere yu mujj yi mooy tawraata bu Musa zabura bu Daawud injil bu Isa alquran gi nga xam ne moom lañ yore te mu wàcce ko ci kaw Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. téere yooyu ñu tuddoon yépp amul benn ci téere yooyu boo xam ne tey jii mi ngi dundati déedéet téere yooyu yëpp daal dina raaf jamono néew na lu mu ci xamati na yonent yooyu dem seen téere yooyu noonu la ñu demee. alquran dem nañ ci junniyaat ak ñeenti téeméer at yu teg benn xaraf musu cee jóge. alquranu démb ga mooy alquranu tey jii waaye alquranu tey jii mooy bi ndaw yi di jàng ëllëg de moom la fi maam yi bàyyi woon bàyyi ci la ñu dund waaye bésët bay mujj a juddu ci alquran gi ci la léppam di baaxe ci la léppam di rafete. nitu yàlla yi képp ku yéeg ci alquran la yéegee képp ku falu ci alquran la faloo kenn ku nekk li mu am ci alquran la ko amee. alquran bàyyiwul dara alquran yewen na ci lépp ci fépp ci nu mu doon. alquran xanaa fii la sama xam-xam toll wala fii la sama dégg yam waaye lii alquran tudd ko alquran waxu ci loolu amul. alquran wax na lépp bàyyiwul dara. ku baax ki te mooy xaadimu rasul di Cheikh Ahmadou Bamba yal na yàlla taas ci barkeem mi ngi wax ci téeréem bi nee na akrim bi zalikal kitaab fiihi hudaahu wa sawaab fiihi alxitaabu wal jawaab min rabbina zil qidami. moom xaadimu rasul moo naan mu ne teraangay foo koy wuti nee na bi zalikal kitaab mi ngi ci téere googale. yow kii dem penku yow kii dem sow yow ki jëm bët saalum yow ki jëm bët gànnaar akrim bi zalikal kitaab. màgg yi teraanga yi dayo yi nee na lépp bi zalikal kitaab mi ngi ci téere boobu di alquran. moom xaadimu rasul moo wax loola le nee na fii nekk na ci alquran hudaahu yoon ngi jëm ci yàlla nga xam ne boo ko wàccul ci yàlla ngay yegg te ku yegg ci yàlla baax le fii baax le fële
nee na benn yoon dong la mooy alquran gi waaye wa sawaab nee na yool goo xam ne dootul dakkati aljana ga nga xam ne dootul fay nee na boo ko bëggee am ci alquran ko koy amee nee na wa fiihi moom sëñ Tuubaa mooy wax ba léegi nee na fiil xitaabu wal jawaab li nga bëgg a laajte ak li lay tontu lépp mi ngi ci téere gi ana lu waral loolale mu ne min rabbina ngir mi ngi bawoo ci suñu bopp zil qidami moom mi nga xam ne moo njëkk mooy njëlbeenam lépp ci moom la gongeekoo te moom yàlla gongeekuwul ci dara yàlla nañ ko yàlla fayal yaa rabbi kon alquran a ngi nii lépp lu doomi aadama di xalaat lépp lu doomi aadama fabriqué lu mu inventé lu mu feeñal lu mu doon ak fu mu ko jëlee ak ñan ñoo takkatoo def ko lépp yàlla ndëxañ na ko ci téeram bi yàlla na yàlla fay mag ñooñale alquran ku ci téye du deñ di la ñoddi ba teg la ci loxoy Seydina Muhammad ngeen ànd jéggi siraat dugg aljana yàlla teral leen yàlla nañ ko yàlla defal képp ku bàyyi alquran bi gannaaw doo deñ alquran di la pamti di la njatamal di la gësam di la jeex ba nga def ci gannaaw yi yàlla nañ ci yàlla musal kon nitu yàlla yi musuñoo am lu dul téere gi musuñoo nampatal seen njaboot bu lu ci téere gi seen guddi seen bëccëg seen suba seen ngoon lépp ci téere bii rek lañ ko tegoon moo tax boo demee ku baax ki Mawlana Cheikh Ibrahim di Baay Ñas yàlla na yàlla taas ci barkeem mi ngi naan fal tajalan na hifza kitaabakal karim karamati ila liqaayikal azim shawqi wa hubbi fihi la yushfi illa nuzuli wa irtihali fii moom Baay ni ngi naan yow yàlla na nga def alquran muy sama karaama boo ma munti jox ci karaama yi na nga def alquran ngi sama wëttu ko sama njaboot wëttu ko sama askan ak sama xeet wëttu ko loolu di seen karaama te loolu bu mu dakk mukk bekkara may daje yow yowmal qiyaamati moo tax yàlla may na ko loolale mu ne sama mbëggeel sama cofeel du dakk mukk dara munu koo saafara bul nga may ma bu ma jeexalee kaamil la may yëg ci kaamil bu ma jeexalee kaamil la ma tàmbaliwaat kaamil nii rek bekkara may daje yow yàlla demoon na ba semaine bu nekk dana ci wàccee ñaari kaamil demoon na ba semaine bu nekk dana ci wàccee ñett kaamil am na doomu aadama ñu ne 24 heures bu nekk mu joon na moom Baay def ci wàccee kaamil kon bu Baay melee nii wallahi war na mel noonale kon képp koo xam ne yaa ngi bugg a roy mag ñu baax ñooñale téyel ci téere ji boo ko téye da nga baax la ci zahir da nga baax la ci baatin da nga defaru loo bëgg a defar dana defaru da nga baax ba wey baax di baaxal waaye da nga wey baaxal bay xar baax yàlla na yàlla defal loolale